Ça n'est que de Kibo Amsolo. Dis-nous au passage qui ramène des sans somacharit, mon ami, mon frère, ma targue du président sénégalais, n'est que Niko Hamni, qui a ramaka Tekinum, Yakarnani, Wahumasa, président sénégalais, rec de Kibi, mais président sénégalais, Espagne, pour nous condamner. Quand il y a le Kofial Bay, Bayfi Sornam, direct Fatim, Fatim Diawara, du Konouyoun. C'est Fatou Fatou, ces grandes dames de l'immigration. Nous savons que nous sommes top de Guinée au Bronker. Nous savons que les plus grands de Fodjem Rek, que Tarek Aboumoutidon, nous sommes pas d'aller. Je suis content, Rek. Je suis content. Je suis content. Je suis content. Je suis content. Kon ku xewle mom dañuy ñew japp ci ñun ñëpp té ma ngi leen nuyu tam di leen sante di leen gëreem ndax li tamit yombul ñu xewle ngeen ñew téw fi tam dara daku ko dal ma ngi leen sante di leen gëreem jërëjëf assalamu alaykum mbokk yi ma ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam am contacté rek ak mbekté téwé ci bis bi tay parce bis ki suñu mam cheikh oumar parce que buñu waxé sénégal rek cheikh oumar bo waxé keur alhadji malik cheikh oumar bo waxé keur mam borom touba cheikh oumar ba tiwa won ba kaolax machallah kon buñu waxé cheikh oumar rek wax nañ sénégal yépp kon ñu ngi ni ñu nak suñu mbokk yi ku nekk mu ngi japp ci bor bu mu mune kon machallah yal nañu yalla may ci barki ngeenel borom bis bi mi salmini gorfo indi mum e yettodi mum mbite mi ko fat job mbedi jaya four du wite fanay hande non minen do yete espagne du wite catalunya mandresa hande ki nyalaw mu cheikh oumar min dawri cheikh oumar non su wiyam senegal fo hala sab say hi tiwa won ko cheikh oumar say hi touba ko cheikh oumar say hi kaula ko cheikh oumar kon su nyalaw mo iniram kadi wayini indi no tim jomum ko sana weltade tan mine erdi bamen ben kadi minen belti hen sabu ko yimbe dinen ko jangubi ko Allah wi en jaara ko Allah wi en kedo ko Allah wi en gandina men kadi ko Allah wi kadi suka bamen ko hen kadi kany men ji do jibina do suka bamen jibina do suka bamen mawni kon gandi ko dini jangina ko dini jangina ko Allah wi e ko nulade wi he ko cheikh oumar yaranno kon ko weltari tan do hande senegal nabi tan gondo gor fone jaggi bangi mum wassalam assalamu alaykum modon dental men dental catalunya dental espagne fof mi salmini gore mon fo in me yettode mum e senegal nabi kale kubal hay gor mum woppani e ko min hule ousmane alsi e jiar nokkur wite lo buddu mi salmini mon mi juri mon hande weltari tan min gondo weltari mawde ande minene dental ben cheikh oumar fouti tal e min beltini mononon fof machallah hande woni nyalama men premier waddi ziyara minen nyaagi hen ballal minen nyaagi hen duwaw min calmini fof min juurim fof min beltinim soxnaabe sernaabe almuube kal min beltinim numen machallah dar men yodni no meddo re dental men dental cheikh oumar fouti on jaram assalamu alaykum modon assalamu alaykum nuy naale ñep di len ziar di len baax ak di len baax wa deug yalla journée bi mom neexna ba pare machallah wax deug yalla machallah yalla nañ ko tewé at yu bare bare lepp luñ ci ñaan yalla la suñu borom defal ni ko ci barke borom bis bi fi mo mandressa wax deug yalla zéro fa ñu ñep ben lañ su cheikh oumar wote mouride ñew tidiane ñew bu tidiane yi xewle mouride ñew ndax ñu ñep bel ñu ñep ño bokk la ilaha illallah ya na yalla gëna yokku and bi te dakk ñu sheytaan ci barke borom bis bi assalamu alaykum mbolo mi ma ngi nuyu ñep di ziar ñep waaw di balu ak ñep bon di wax ci bis bi ndax bis bi vraiment kon suñu contante la ñu ñep
ndax kuñuy magal ñu né journé Cheikh Omar da ko ku jara magal ndax bu l'islam tassaro fi ci Afrique yalla ak momata wax deug yalla kon ku jara magalé ngi nonu ku dara jox bëss ngi nonu ndax vraiment mérité nako ndax nak machallah lu bari moko fi indi fi ci Afrique muy l'islam bi waaw di ci contane nak ndax fi madrasa ngay ñew dëkk bu neex dem ñew nak dëkk bo xamni ñëpp and dëkk bo xamni ñëpp bok ndey ak bay dëkk bo xamanteni vraiment ken xamul fi ki fi la bok ak kele fe la bok ñoy yëkëtëndo ñoy sobando ñoy debbando ñoy yakando machallah di ñaan yalla yalla fam ñu ciat lolu baña dak mu sax ba abadan ñun ñi fi nekk ku ci nekk yalla may la njëbër kuñ barkel ku nekk li nga yottu yalla bu yalla nga ko gis ci barkeronte bi sallallahu alayhi wasallam neex na ba paré ndax ku ñuy magal ñu na cheikh omar ta man may seutu cheikh omar fi taxaw fi ko de adam ak aïssa euma de yiri banna ma ca lam toro ko lolu neex na ba paré machallah yana yalla ciat assalamu alaykum ma ngi len di nuyu di len ziar di len ñaanal yalla di sakku si yeen ñaan ha di contane bu baax ci bes bi wa bes bi mom machallah besu seigne Omar Fouto Tall mom besu ñepp la wax deug fa yalla ndax mo feñal diine bi ci diine islam bi ci senegal ak fep machallah ñu ngi leen di gëreum nak di leen sante ci sen taxaway bi sen téway bi sen lepp ñu ngi fi dal ci wañ bi di def yefu halpular yi ya na leen yalla fay jere ngeen jëf merci assalamu alaykum wa foot onam fo on tial na mon yura on beltnam ay fularo la boy al espagnol mom degul espagnol tu mariam jak media foot welta tane arde ñalam cheikh omar touti tal cheikh omar non so hala foot fo hala mom beltime mi ñako altan yalla yar dino yes yalla wenin dum bismillahir rahmanir rahim أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم السلام عليكم بندراب جولب السلام عليكم دنتال ييب تيرمن شيخ عمر الفوتي المجاهد الأكبر من تلميني اون من بلتيني اون من جتي اون دبو اي غورك سوغا اي مولو كو ويلتار مودي مودي هاندي دو هاندي اي مدرسة كاتالونيا yo wa arlo hande en tawtere nyalaw cheikh omar fouti nyalaw cheikh omar fouti so halama ko afrique fou hala cheikh omar fouti so mawninama ko allah tabaaraku ta'ala mawnina ko nira allah sallallahu alaihi wasallam mawnina ko cheikhna ahmed tidiane allah ta'ala an mawnina ko dendangal l'islam ko kanyum mawnina dum non mawnindi cheikh omar fouti ko mawnindi allah ko mawnindi nira allah ko mawnindi cheikhna ahmed tidiane ko mawnindi l'islam dum wadi han nyalam cheikh omar wawa famdude yidno wadi nyalam tokos ko no wawa nyalam tokos sabu cheikh omar fudir non cheikh omar ko mawdo gelama ko mbawa tan ko mawdude eden gondo hande sere me meden ngamna hore ma e chairman chen said nour mo cheikh omar e chairman ahmadou bambilor chairman bah chairman amati jani bam bambilor ko be ngoni ngarti be golede e docteur abdullah yusuf li dum wadi hande min gorilo e min mawlini nyalawmo e min beltoro dum e min beltini ka dendangal julbe arbe tawtire nyalawmo emin bismobi ɗo ko wondo non ko demde de fo nan ɗo jolfuɓe nan ɗo serraɓe nan ɗo halpulare nan ɗo sosɓe nan ɗo waɗi ko l'islam tan wawi rendinde ɗum ɗo cheikh omar fouti noon ene jari hunde foof cheikh omar fouti so mawninama ko diine mawnina ɗum waɗi ene ndin ɗo hande ene mawni cheikh omar fouti ko yettere allah no fewi jeere ceerno ñamar taw yoade namɗo goɗɗum jerejef auzubillahi min alcheytani rajim bisimillahi rrahmani rrahim jerejefe serigne touba jerejefe serigne touba jerejefe serigne touba waaw ginaaw bi ñu santé mbolo mi sante Baye Fall yépp di am lu tuuti rek lu ñuy leral ci bis bi nga xamni mom lañ ci taxaw tay muy suñu taxaway ci liggéey bi waaw dañuy déllu waat rek ci li nga xamni mom lañu señ bi santoon mu nekkoon ci liggéey señ Touba nga xamni dañu daan wax na ni fep fu ngeen gis ñu fay liggéeyal suñu borom rek na ngeen fa dem yob fa seen taxaway suñu taxaway nak ci liggéey boy moy lepp lo xamni luy walu doole ak li nga xamni moy koom bu joge ci suñu poste rek dañ koy daldi taxawal def ko ci bis bi diko def nak ngir jëmm yalla ji te yalla rek tax amuñu ci kenn kuñ ci set lu dul suñu borom rek suñu borom mën cey wër nak ñu ngi ñaan yalla yalla nañ dajé ak mom loolu mom moy liggéey Baye Fall yi ngay gis ni suñu ginnaw waaw nga xamni ñun Seigne Touba mo ñu sason sa sason ñu sason sa bu ñu xé dañ ci bëgg nek suñu contenté aduna dal moy gis ku ñu jox liggéey ñu diko liggéeyal waaw te liggéey gi jëm ci suñu borom lool dal mom moy suñu cadeau yo xamni mom lañu amone di sante nak mbolo mi nga xamni tay ñofi tew te di ñu liggéelo ndax ñun kep ku ñu liggéelo rek dañ lay sante waaw kep ku ñu liggéelo dañ lay sante waaw kep ku ñu liggéelo dal dañ lay sante kon ñu ngi sante mbolo mi ñu sas liggéey bi di len sante kaw suñu ñor di ñaan suñu borom defal len sahadatu daareni waaw ñu ci jaarala nak di yëgal doom aramay safar bi
safar bi nga xamné ci lañ nek ndax ñun tay sax bis bi lañ ci am contenté ndax dafa tombé ak mu nek ci wéru safar kon nga xamni yaanaka mën nañu wax né ñu ngi ci magalu safar wa kon nak ñu ngi ci wo mbolom yépp di ci pré photo di wo mbolom yépp di wax ni ñu ngi ci safar wa magal gi di la 28 ñu ci wowalé waat mbolom yépp ñu ñew ngir jëmmi Seigne Touba ñu bokko ak ñun ta magal ko ak ñun wa ñu ngi ci am nak séddu xol di jaajeufal Baye Fall yépp ndax kenn ku nekk ci ñom amana tay li may def ñomako gëna mëna wa waye am ya ko fété ya koy wax mom dafa metti lu ci jup ngeen xamni sun borom la lu ci deung nak ñu xamni ben jambu xébu rek ben Baye Fall bu xébu moko doon wax wa ñu ngi lay sante nak bu baaxa baax di sante mbolo mi alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ya tore wodani alla mo ganduda wonande ga non takdo tagore de o tagere dum yobe ndew dum en yuli en elado sallallahu alaihi wasallam jottindo wonande ga non nelal alla ngal e der tagore makko he kadi hande o do nyaloma en mbasora nyaloma o yettore alla e jeni jetta jinnabe men en jettataniraabe men e ligge mu en e ngari kadi timminde sedanade Cheikh Oumar Al Fouti Tall wonande ligge mo liggani alla subhanahu wa ta'ala o liggani dine l'islam asko de nelado sallallahu alaihi wasallam alla de neli mbako wi mbako nelmaami wonande ga non ko jottina e ligge o e dine de no beltina no de beltin e ko beltin ligganido ko liggido ko modji weltare wotani dum liggido ko boni jobdi mudum di o dari dum non o noddi dum o nelado Allah sallallahu alaihi wasallam kan kadi o daki o wi wonande balliqu anni walaw ay jottinane kam e de dine de Allah sasi kam hay sonno ko aya goto Cheikh Oumar Al Fouti o dadini o habini o noddi musidal makko ngal o noddi wonande gaano en dam makko dam o noddi leñol makko ngol o yebe ndaro den koy ko nelaado nelano ko o wiino yo en jotti ndaro den koy liggo den ko bo liggi ko kala mbo wadaani ko mbo yambiri ko a wadoyre ko mbo hadi ko dum non yurmene bakko e leñol ngol ni o dari mbon nodda jomiraa subhanahu wa ta'ala mo ganduda ina jogi konuji makko di de Cheikh Oumar Al Fouti felliri wonande noddude diine l'islam de o felliri o itti kanko Allah konuji makko di wi mo jaade e o di konuji di gondunode e sahabaabe be hol konuji gondunode e sahabaabe be konuji malaikaaji di konuji malaikaaji dina poti wonande jeedi di konuji walla jeegom konuji ka en ina kewa wi'ede wonande sakina ngandono di koniji makko bi reedi sakina de sahabaabe be de be jayi hutay biyu de be jotti ton wonande be kewani kambe fof be gaadondiri goro fof wi min dey ko jimmi warano e dok warano e mbare e ene fo yo e mbare ndukko den yuweede ndukko den wonande ga non heege ndukko den dom ka kabe den don jomira subhanahu wa ta'ala mbo yabada a'udhu billahi minash shaitani rajim laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala sakinata alayhim wa saban fatan qariban wa maqanim qasiratin ya'khudunaha den hakkunde non alla wonande ga non tellini e makko kono biire dum wonande sakina dum o artigibe wonande ko be nyaami ko be njari hol dum artigora dum Usman ibn Affan o wadi en gelobi temedere wonande sahabaabe be goro fo wadi hen ko ben sahabaabe be ganduna humul aghyas mahma dahru damat be ngode be ganduda non kala nde aduna wonande toñi nde aduna satti ko be daroto be ballondira kono ko non julbe jambira wallondirde Cheikh Oumar Al Fouti ko kalden e makko fof wonande ina famdi jimawo dum bangi non o wi wonande ga non gadu kusistum dunya bi fawdin fa fawdin galla tamsili kam mihir birrimali Cheikh Oumar Al Fouti e mbawra haldude bure makko hande porke kanko wonande ga non ko on noddi ko kalimatul la ilaha illallah muhammadur rasulullah nelaado sallallahu alaihi wasallam non o wi la ilaha illallah muhammadur rasulullah so tayi wadama e pesirgal bangi mojjere mumde asaman jidi ko di timi ko e leydi ndi e baton jede e galleji di e otoji di fo bade bangi pese hoddire mojjere ko kalimatul la ilaha illallah buri dum non e nyaloma Cheikh Oumar Al Fouti me jetti Allah non e dental Cheikh Oumar Al Fouti babbe fondation dentangal wayno docteur Abdullah Yusuf Li e dendangal wondi be makko e secrétaire général Al Hassan Si wonande cierno wonande Abu Si men jetta hen jinnaada amen baba amen gardido amen Ba Khalidou Biram e kala mo men jaadata dum non on Ba Khalidou Biram on nanni minen hengal do deedo fedde Cheikh Oumar gilalan 2012 ha hande kala 3 mois men bada men denta ko siftinirde Allah siftorde ligge Cheikh Oumar Fouti kono Cheikh Oumar Fouti hande men ciedanina mambo e tinnaade e ligganaade diine de holno men ciedoranno nelaado sallallahu alaihi wasallam
تكلمنا من وقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجهدت في الله حق جهاده. وكذلك شيخ عمر الفوتي اليوم قد صحنا له وقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصر الأمة وجاهد بالله حق جهاده حتى أتاه اليقين أو حتى أتاه اليقين أو يتن دكو وير يقين كمايد كون شيخ عمر الفوتي هاي غور ينانا كان أمايري دم تاكي ونان دجوم غندلن كيونغال بتونغاني مايد مومدي e dum non enen bi soko ma Allah yurmo yafo dum ko karama Allah rokki dum karama mbo okkuno Isa alayhi salam de Isa wiyama wonande gano no mayi e Allah wi mbo ala o mayande ko minen bamti mbo yamen Cheikh Omar Fouti kadi wonande ganon mayde makko de ko kumpa tagore de woni wonde ko Allah surri mbo Allah yidi mbo gilande o yidi Allah o yidi nelado Allah o rew sunna nelado sallallahu alayhi wasallam parce que so a yidi dum tan na doftoro dum jimo arabo ina dum hala sak e wonande jimol o yi wonande ganon taasi ilahu anta tuzhira hubbahu haza la umri fil qiyas badiun law kunta haqqan sadiqan la adattahu innal muhibbu liman yuhibbu muta'u e neddo dal kala ko jidda ma doftoda am kono yidde Cheikh Umar ne Allah yidde dum nelado Allah o dari o noddi lenyol makko gal wonande ganon e diine hande kala khalifa mo jiida do na yaha mo jiida fof tuugini ko Cheikh Umar al-Fouti be bira kul hadha al-buduri min tilkum as-sams tabaddad min nuri tilkal jamal dum non e mbawa haldude bure Cheikh Umar al-Fouti e bure o don jemma e o do nyaloma en jetti Allah gardo fof gardo ya Allahum tu hajumu debbo o gorko o chuka o e mawdo o piw e gandi wonande gano rewbe alaado jahen e bawa mu en e biyaani mbo ala debbo nata al-janna de kaw pale da dabboya kono adama ko de nde resi hawa ko nde Allah nanni aljanna wimbo uskun anta wa zawjukal janna wadde e mbawa yaade baaw rewbe nde Allah subhanahu wa ta'ala kadi nde yidi hirjinte worbe fof o yana on yo ko inaron wodani on rewbe to aljanna nde ke debbo yaata ke baaw enen calminabe e ligge mabbe enen beltanibe yo Allah wa barke bibbe mabbe kado ka jinnaado dogi e na tampa ko pur bibbe be assalamu alaikum wa rahmatullah dum non yamarmane yalla boynu ngurnam dam wattida dum e cellal so assalamu alaikum wa rahmatullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحب النبي الحاسمي محمدا أجل الورى ذاتا وأصلا ومحتدا وأديبهم نفسا وأدولهم يدا أداب له الرحمن نسعا ومولدا فما زال ممن قال فالحق يبرأ نجنو مهم ممدهن سيدة باري جوم كاميرا مانو وي ممهن كوردان دي وانا پارن دي هن دي جافدون جومرادوي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون إهيم جول بكل الله ندفو داود نيلاوم يو داود أبودي أدون مكة إلى أكر مكة en wayni hande o do nyalawmo en jeya hen arde meden do e dabbudi hen adunu meden e lakar meden e rewnudum e sayyidna Cheikh Umar al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu wa ardaahu on nyalawmo ndardiden hande e ndaw ko haade ndaw ko foti darade e nyalawmo Cheikh Umar al-Fouti radiyallahu anhu mo ngandula ko mawbe be biyata ko ko nafore mere mere Cheikh Umar al-Fouti radiyallahu anhu so tawi nedda dawi dawol mudum e gandum o soyata hande o do nyalawmo non ko nyalawmo on don ko nyalawmo e der nyalawmaaji yimbe barkanirtoobe farnirtoobe Cheikh Umar al-Fouti radiyallahu anhu en puddi me nyalawmo no puddiri den ni enen jetti hen Allah puddiriden ko janguri deftere Qur'an puddiriden ko duwa wuji enen jetti hen Allah enen nyaage Allah na batten fof wona e welede Allah
ewelede nelaar sallallahu alayhi wa sallam ewelede sayyidna cheikh amad tidiani ewelede jom nyalaw mo cheikh umrul futi radiyallahu anhu yalla hokki en wasde wadde hen ko wana ka jiya e nyalaw mo yalla hokki en wadde hen ko mawbe watnobe dañ ha dañi ki dañi ko enen ne dañen kam dañnyoko alhamdulillah rabbil alamin odo nyalaw mo ene way taw wondo watte ene way hande taw wondo watte odo nyalaw mo wadi dum ko wadde subade Allah ene jogi yal Allah ene jogi rijal be ganduda kanko subibi e der yimbe be o wadi be yimbe makka woni ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun be do ken jeya enen barkini robe enen takkorobe pour barkini robe ya Allah hokki en danji ko woni e nyalawmo o ko ya Allah hokki en dum o rabbinina do tan ko sen jinnom hen halde pour barkinorade wona halde haldude gandal ko haldude barkinorade e dum non wadde kaade ndo ha saha goddo insha Allah taala assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Yeah.